waxtaan yi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها نور الأبصار وضيائها بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك عذرا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن قصرت في وصف فإن جمالكم لن يوصفا جاءت قديما ذرة من نوركم قد جمل الرحمن منها يوسفا تكفيه لقيا في السماوات العلا وبحضرة الرب الجليل تشرفا يكفيه أن البدر يخطف نوره لكن نور محمد لن يخطفا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ñu ngi am mbégte bu baax a baax di ñëw fii ci Mbàkke ngir ànd ak yéen ci jataayu xam-xam ak jataayu gëstu boo xamante ne bokkoon na ci jataay yi nga xamante ne ba ñu nekk bitim réew di jàng doon nañ ko topp mu nekk jataayu xam-xam boo xamante ne bu am solo la buy jouer rôle bu am solo ci gox bi nga xamante ne fii la ñu nekk di sante ñi nga xamante ne itam ñoom ñoo ñu fi oo xëy na thème bi nga xamante ne moom lañ ñu tànnal tey pour ñu wax ci ñu bari ci dëkk bi fii mën nañu kaa taxawe waaye nag dafa am benn boroom xam-xam buy wax ne bu ñuy fas yéenee dénk mbir doomu aadama ñu gestu xel yi daj la mu ne loolu du mérite waaye tawfiq la bu jóge ci yàlla subhanahu wa taala kon dañuy jàpp ne lii tawfiq la rek di ñaan yàlla subhanahu wa taala li ñu fi dajale tey yal na doon njariñ te it yal nañ ci taataan njariñ naka noonu di gërëm ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu fi jiitu ci fan yi weesu doon taxawe lii ñuy taxawe nii tey doon nañ mutaabaa bu baax a baax li nga xamante ne moom moo fi jot a rot ci ay conférence doon ci jariñu bu baax a baax di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na ci yàlla def loolu ñu fii doon taxawee yal na yàlla def seen misaan xasana tey ñu indi thème boo xamante ne boo ko waxtaanewul it moom dina waxtaane boppam ndax fa mu tàmbalee moo sori nekkoon loo xamante ne amul woon ku koy jottali doomu aadama yi waaye dem na ba àdduna bi wërngal këpp mbir mi dafa mujjee ñëw imposer boppam ba nga xamante ne sax kii fa séenee nekk summun bukmun umyun mënatu ci dara faaw mu jàmmarloog réalité bi nga xamante ne moom moo ne ci kanam ñu indil ñu thème bu ñuy tubbee xudurul qadiya al filastiniya fi l i'lam al sénégali al mutanawwi muy la présence de la cause palestinienne dans la presse sénégalaise muy teew gi nga xamante ne moom la ñu seetlu ne cause Palestine am na ko ci média yi nga xamante ne moom mooy média yu Sénégal yu fasantikoo yi ak yi nga xamante ne dafa wuute loolu nag mënuñ ko traité te duñ dellu ginnaaw tuuti ndax bu fekkee dañu fas yéenee wax ci loolu kese amaana liñ ciy wax du bari ndax média wu Sénégal dafa làmboo li ñuy wax alqaraar as-siyaasi li dawla te loolu moom moo am ci réew mu ne réew moo gis dañuy wax ne presse bi wala moom mooy média bi nga xamante ne moo fa nekk moom mooy quatrième pouvoir waaye nag dafay am li ñuy wax média officiel mooy al i'lam ar rasmi loolu nag dafay topp doxalinu réew mi ci wàllum politique dafay topp aussi li nga xamante ne moom mooy appareil d'état bi nga xamante ne fa état jëm moom foofu la jëm te buñ seetloo cause Palestine rawatina présence bi mu am ci presse bu Sénégal mënoo ci wax te doo delluwaat génn Sénégal dem bitim réew ñëwaat
ndax cause bi moom moo complexé noonu ndax tamit image bi nga xamante ne moom la ñuy joxe Sénégal ak yeneen réew yu mel ni moom mënu ko joxe ci ni mu waree dëgg lu tax parce que amul ñoo xamante ne ñoom ñoo ñu fa toogal ñoo xamante ne ñoom ñoo ñuy jox image bi ni muy doxee ci réalité bi ni mu amee lu tax loolu li ko waral mooy moyen logistique bi mu laaj amuñu ko ñi nga xamante ni itam ñoom ñoo ko war a taxawee xëy na dina am jafe-jafe ngir ñu àgg ci barab ndax dañuy taskatu xibaar yoo xamante ne lii ñuy wax al ala al askariya al israiliya muy appareil militaire bu Israël dafa bokk ci ñi muy ciblé mooy journaliste yi nga xamante ne dañuy naql al ahdaas comme ni mu demee comme Sénégal nag amu fa ndaw kon moom la muy toxal daf koy toxale jële ko ci ñeneen ñooñu jële ko ci biir Palestine te biir Palestine googu aussi amuñu benn xadas wala sax benn suura mu waxada boo xamante ne noonu la ñuy toxalee xabaar bi ndax boo jëlee exemple ci boo demee Gaza nga xamante ne islamiyuun yi ñoom ñoo yore foofu teg fa seen gouvernement nga dem fële ci Ramallah nga xamante ne waa Fatah ñoo fa ne mooy munazamatu tahrir yor fa seen gouvernement guerre bi bu amee waa Gaza suura bi ñuy naqu dafay uteex waa Fatah fële ci Ramallah suura bi ñuy naq mooy kon jaxasoo am na ci biir Palestine déjà ba pare léegi ñun Sénégal ban suura la ñuy naq média international bi ban suura lay naq kon problème dëgg la nga nar a waxtaan ci présence su cause du Palestine ci média wu Sénégal te doo dellu bitim réew parce que la ngay toxal imma nga am ci lecture bu leer a leer mbir mi leer sa bopp nga xam li ngay toxal lan la wala nga am foo féete te féete boobu am na lu muy yàq am na lu muy defar ba tax na kon dañuy wax ne média moom mooy quatrième pouvoir moom mooy kàddu ñi nga xamante ne amuñu kàddu moom mooy seetu bi nga xamante ne mooy seetu réew mi ak citoyen bi waaye élément la boo xamante ne moom moo mën a jouer nit ki am ndam comme it élément la boo xamante ne moom moo mën a jouer nit ki ñàkk ndam élément la boo xamante ne mën na tabax élément boo xamante ne mën na màbb élément boo xamante ne mën na jëmee réew kanam élément la boo xamante ni itam mën na delloo réew ginnaaw kon élément bu essentiel bu efficace la boo xamante ne dafa bokk ci liy créer li ñuy wax opinion publique dafay bokk ci li nga xamante ne moom mooy créer pensée dafay bokk ci li nga xamante ne moom mooy yee xel kon nag média boobu bu fekkee dafa dem ba nekk koo xamante ne mujarrad naaxir li suura maanaam média boo xamante ne moom day toxal image bi kese bu fekkee foofu rek lay yem kon média boobu xamul rôle am mooy lan tant que àggul ci di yee askan wi kon dafay nekk koo xamante ne day ñëw rek di wax di melal sans pour autant mu yee nit ñi doomu aadama wan ne lii moo am fii la dëgg gi féete kii moo amul dëgg léegi nag présence su alqadiya al filastiniya ci média arabe yi laay njëkke ñëw ci média occidental bi doog a ñëw fii ci suñu réew mooy ni ma ko waxee ci tàmbali gi parce que mënoo wax ci Sénégal te delluwoo fële ba pare ndax Sénégal la am fële lay toxal kon faa ñu dellu foofu xool situation bi naka la demee foofu doog a ñëw fi kon bu ñuy wax présence bi mu am ci média arabe yi dañuy wax ne arabe yi dañu nekkoon askan woo xamante ne dañu yenu woon cause bi depuis 1948 joué ci rôle bu ama am solo ndax ñoom ñëpp ñoo ko jëlandoo woon def ko muy seen cause médiatiser nañ ko fexe nañ ba fii seen doole àgg ba kàddu Palestine man faa àgg def nañ loolu tey dañuy wax ne sawtul i'lam yastamiru xiina yaskutu sawtul qunbula war rasaas
mu ne kàddu média day continuer même bu fekkee bal yeex fital yi arrêté na kon média levier bu am solo la ci àdduna bi ndax tamit outil la boo xamante ne mën nañoo teg pression am réew waaye dañuy dund ci jamono boo xamante ne faraax dafa amoon ci benn instant dañu dem ba jëmmi jamono nga xamante ne arab yi nga xamante ni yenn woon nañ cause bi ba aussi réewu jullit ñi ba ñoom it ñu adopté cause bi di ko doxal arab yooyu dañu commencé dañ ci cause boobu noonu kon médiatisation bi mu laajoon dëgg demeetul noonu parce que au lieu léegi ñuy couvrir ahdaaf yi foofu ci Palestine ka qadiya jàpp ne lii kat pas-pas la seen suuf leen nangu seen jàkka la ñuy agressé pas-pasu jullit ñi la mais léegi dañ koy couvrir que ne lii nizaa fesel maanaam ab xeex la buy jaar jàll mais nekkul xeex boo xamante ne dañ ci yee askan wi pour xamal ne que kat noonu bii ñëw fii sama réew noonu boobu dafay agressé sa pas-pas noonu boobu dafay jël sa suuf noonu boobu dalu bëgg a génnee say suuf kon dafay mel ni daal ab xew-xew bu am nii rek ñu jaar jàll jéy na ba tax na ñaata yoon la ñuy gis qadiyatul Quds ñu koy wax ci journaux yi buñ koy wax moment boobu noonu ci la ñuy triste buñ paree dem ci leneen parewaat nañ jàll nañ ci leneen c'est parce que misaaxa i'laamiya bi nga xamante ne moom lañ koy jox léegi doyatul te loolu li ko waral mooy dama wax ne sànq ci jàll bi du kàddu gi ne média yu bari yaani murtabit bil qaraar siyaasi média bu ne dafa topp am réew te réew moomu bu politique am changé rek média boobu changé lu dul ne nag am na i'laam xorr boo xamante ne ci i'laam jadid bi ñooñu xëy na dara tënku leen te loolu dinañ ci ñëw ci kanam bu ñëwee ci xew-xew yi nga xamante ne moom moo amoon Palestine ci koor gu mujj gi xew-xew boobu dafa imposer boppam parce que àdduna bi dem na ba léegi bu ku ci waxul rek complice ngay mujje doon tey ñëpp xam nañ ak riwaayat israiliya bi nga xamante ne moom lañ tàmm di dégg depuis cause bi am nga xamante ne lu bi sahyuniya bi dafa am média bu am doole boo xamante ne moom moo koy contrôler ci àdduna bi te média boobu jullit ñi amuñu fa accès te média boobu toujours moom mooy njëkk ñi nga xamante ne ñoom ñooy mubaadara maanaam bu xew-xew amee ci côté Israël ak Palestine ñooñ ñooy teel a jóg teel a wax nga xamante ne dinañ moom opinion publique balaa média wu arab bi sax wala al i'lam al islami di ñëw fekk na ñële occupé nañ espace bi ba pare te it ñële buñ ñëwee seen li ñuy toxal du nekk rek lu dul radd fi'l loolu nag dafa affaiblir bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy média jullit ñi ak média arab yi loolu moom moo law ba ñëw fi suñuy réew ñun ñi ba tax na ñoom li nga xamante ne tey boo jëlee 50% ci population américaine jàpp nañ ne lii xew fële nga xamante ne moom mooy Palestine ñoom dañu gëm ne Palestine moom moo ihtilaal Israël te contraire bi moom moo am loolu la ñuy tuddee qalbul haqaa'iq te riwaaya boobu moom la ñu yàgg gëm riwaaya boobu moom la ñu yàgg gëmloo parce que riwaaya la boo xamante ne day jël al jaani solal ko sawbu dahiya jël ab dahiya solal ko sawbul jaani injustice boobu nag moom la ñu yàgg dund ci àdduna bi léegi nag ku yàlla defalul tawfiq ba nga xamante ne yow da ngay ubbi say bët am lecture ci ahdaas bi ni muy demee bu boobaa doo mën a xam lii xew dëgg te bu boobaa doo xamante fi ngay féete te di nga nekk koo xamante ne dañ lay manipuler malheureusement jullit ñu bëree bëri dañu bokk ci loo boobu nga xamante ne tey ci ñi ñuy manipuler lañ doon allahuma lu dul lu tuuti ci jullit ñi nga xamante ne xëy na mbiri jullit ñi itteel na leen ñuy topp ñooñu xëy na la dal ñeneen ñi du leen dal parce que ñoom am nañ ci benn lecture boo xamante ne bu leer nañ la suura zihniya waadixa ci li nga xamante ne moom moo am foofu noonu beneen bi dañuy gis ne favoritisme dafa am ci présence cause palestinienne ci
média occidental bi ndax kat ba léegi réew moom nga xamante ne moom mooy Israël dañul si di jëfandikoo wala sax si di jariñoo taatuf taarix yi bi nga xamante ne moom la yàgg am ci pays occidentaux yooyu te loolu li ko waral mooy li mu leen gëmloo waaye itam ala i'lamiya bi nga xamante ne moom la utiliser pour mën a am makasib yooyu noonu te loolu nag manqué julli ñi moo tax da ngay gis lii ci ay site internet lii ci ay canal ay chaîne de télévision dañuy fexee di lëndëmal li nga xamante ne moom mooy lay am foofu ci ay événement yoo xamante ne ay noggatu la yoo xamante ne Israël mu ngi koy teg ci kaw palestiniens yi waaye di qalb li nga xamante ne moom mooy alxaqaayiq di foog ci li nga xamante ne moom mooy mustalahaat loolu réew mu mel ni Allemagne réew mu ràññeeku la ci côté boobu noonu ndax boo xoolee ñoom seeni média rawatina ci xew-xew yu mujj yi nga xamante ne am na foofu ci Palestine nga xamante ne ñoom mouvement bi nga xamante ne moom mooy almuqawama al islamia bi ne ci Gaza ñoom dañu jàpp ne mouvement boobu mouvement terroriste la comme ñoom ni ñu koy tuddee ci seen i'lam ba tax na itam dañuy jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo opinion publique bi que ne bépp palestinien boo gis rek jàppe ka terroriste loolu noonu moom moo law ci xelu tubaab yu bari Allemagne wetu ci moom kat boo jëlee shabaka i'lamiya bu mel ni BBC loolu la yàgg def boo jëlee shabaka i'lamiya aussi bu mel ni boo ñëwee ci côté arabe Sky News loolu la yàgg def te loolu dara waralu ko lu dul ne i'lam bi dafa wéeru ci benn nizam rasmi boo xamante ne foofu nizam boobu fu ne foofu la rek ñoom dañ naan ay ca kon foofu loolu bu amee dafay laaj kon ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy consommer axbaar yi information yi nga xamante ne dafa aajowu ci cause Palestine ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo koy consommer dafay laaj ñu tey bi parce que ci biir Palestine gi nga xamante ne fa la xew-xew yi di amee nee naa xadaf bi ni muy demee amuñu benn suura mu wax xadaf boo xamante ne noonu lañ koy doxale parce que ku ci nekk da nga koy xëcc ci sa boor ni mu la arrangé noonu nga koy doxale comme ci biir Palestine rek la jaxasoo kon ci àdduna bi fa mu jaxasoo léegi bu ñëwee fii ci suñu réew Sénégal nekk na réew moo xamante ne réew mu yàgg taxawu réewum Palestine la depuis 1970 nag wala sax depuis 1948 ndax rot na ci ay xibaar ne ñaari soldats du Sénégal dee nañ foofu ci guerru 48 doon défendre cause du Palestine te ku wax défendre cause du Palestine wax défendre masjidul Aqsa suñu mag ñi nga xamante ne daanañ jóge Sénégal gi di dem aj Makka dafa bokkoon ci seen programme di jaar foofu noonu julli fa ñaari rakk ci baytul maqdis door a dem Makka réewum Sénégal itam moom mooy réew mi nga xamante ne ci Afrique de l'Ouest mooy réew mi njëkk a jël passeport diplomatique jox ko Yasser Arafat pour yombalal ko ay déplacement bitim réew kon kii nga jël sa passeport diplomatique jox ko mooy boole nga ko ci boppam réewum Sénégal itam mooy réew mi nga xamante ne ci Afrique de l'Ouest moom moo njëkk a ubbi ambassade Palestine fii ambassade boobu Sénégal jël lépp en charge ba tax na premier ambassadeur bi nga xamante ne moom mooy bu Palestine ba mu dee ci Paris dafa defoon testament ne moom nañ ko suul fii ci Sénégal mu ngi fii ci suufu Yoff te dañu suul kon Sénégal ak Palestine yàgg nañoo am ay relation te Sénégal googu itam bu fekkee dafay taxawu palestiniens yi kon dafay laaj itam mu taxaw ko ci fànn yépp dëgg la am na soutien politique am na soutien diplomatique boo xamante ne moom mooy jógee suñu réew jëm ci Palestine waaye nag buñ jëlee côté i'lam bi dafay xaw a compliqué tuuti ndax li ma jote lim sànq
Sénégal suñu média officiel bi dafa topp état bi ci doxalinam boo xoolee en 2016 yaakaar naa Sénégal bokkoon na ci réew yi nga xamante ni ñoom leen doon gën a tudd ci munazamatul umamul muttahida ak conseil de sécurité te lii ko waral mooy benn ndam bu Sénégal am ci cause Palestine ndax biñ jëlee projet bi nga xamante ne moom moo doon condamné Israël ci mustawtanaat yi mu doon def ci ad-Duffa al-Gharbiya réew yi ko jëloon Égypte bokk na ci ak yeneen pays yoo xamante ne nee nañ dañuy soutenir palestiniens yi ba ñu ko jëlee ay pression yu énorme dal seen kaw ñu dem ba ñoom xam ne kat dafa mel ni daal mbir mi mujj naa diis ci ñoom ñu teg ko ci suuf Sénégal yenu affaire bi moom kese ànd seen Mali jël projet bi adopté ko xeexal projet bi malgré que lii ko ci fekk yëpp ci ay pression waaye Sénégal bàyyiwul parce que dafa mës a adopté cause palestinien te depuis 1975 ba fi may waxe yow Sénégal moom moo jiite lajnatul xuquq al filastiniya gayr al qabil li tasarruf ci conseil de sécurité maanaam les droits inaliénables du peuple palestinien Sénégal moom moo ko jiite 1975 ba fi may waxe yow comme moom moo ko jiite nag dina am rôle boo xamante ne da ko war a jouer te xamoon na rôle boobu te mu ngi ko doon jouer yàlla dogal projet boobu jàll ci conseil de sécurité Sénégal défendre que ba projet bi jàll ñu voté loi boobu noonu si la Israël sax meroon ba nangoon ambassadeur am bi nga xamante ne moom moo nekkoon fii ci Sénégal léegi Sénégal nekk ab pays boo xamante ne mu ngi ci Afrique de l'Ouest dëgg la booy natt dooleem ak pays yooyu nga xamante ne ñoom la nekkaloon foofu ñoo ko ëpp doole waaye ci njàmbaaru Sénégal ci diplomatie bi nga xamante ne moom la dawal xamoon itam li nga xamante ne moom moo ko war ci loolu yàlla defal naka ndam ci loolu ba àdduna bi yëpp doon coow Sénégal ci loolu doon ko tudd mu nekkoon ndam lu rëy kon ci côté boobu noonu i'lamiyan cause palestinien yi amoon na présence bu rëy rëy ci i'lam bu Sénégal ndax kat muy i'lam rasmi bi muy xeeru rasmi bi ñëpp doon nañ appuyer Sénégal ci loolu noonu waaye itam nekkoon na loo xamante ne actualité la ci loolu ci côté i'lam rasmi bi la boo jëlee nag i'lam xorro bi nga xamante ne mën naa wax ne toppul réew mi mais ay chaîne privée la yoo xamante ne wala sax ay site internet wala bépp wasila i'lamiya boo xamante ne rek yaa ngi yëngu ci tas xibaar am na ci ñoo xamante ne dañu boole cause Palestine ci seen doxalinu télé boo jëlee télévision bu mel ni Walfadjri nga xamante ne kii ci créé moom daanaka da doon dund cause da ko doon dund te boole woon na ko aussi ci li nga xamante ne moom mooy programme boole googu mu ko boole ci programme loolu taxoon na cause bi am li nga xamante ne moom mooy présence bu bari ci télévision yooyu noonu boo jëlee télévision bu mel ni Touba TV ñoom tamit ñuy góorgóorlu lañ ci wàll woowu noonu te ñaari télévision yooyu boo ko waxee da ngay xam ne ci ginnaaw am na leneen loo xamante ne ñu ngi koy dawal muy en dehors de télévision yi nga xamante ne dañuy tasaare xibaar wala dañuy kii mais am nañ benn message boo xamante ne itam bëgg nañ ko jàllale te loolu yëpp diine da ci am wàll ndax ñaar yëpp ay télévision la yoo xamante ni ñii ko moom dañu askanoo ci diine kon ñooñu buñ défendre loolu wala bu fekkee cause boobu am na teewaay bu baax a baax ci programme yi télé yooyu mooy ñoom dañu xam li leen war léegi nag am na ci ñeneen ñoo xamante ne nag ñoom
xëy na adduna bi ni muy demee rek dañuy for xibaar rek sànni wala for xibaar dugal seen site te jàngat bi si war dëgg duñ ko si def parce que ñi ma jot a lim ñooñu dañu jaxasoo monde arabe dañu xam lii xew waaye bu dee ci nga xamante ne moom day gis nii rek ci yeneen médias yi di toxal kooku mën naa am la muy toxal moom amu si benn lecture boo xamante ne am na ko ci mbir mi donc jàpp na ne lii ab xabaar rek dama ko war a indi sans mu jàngat loolu nag ñu baree bari te muy lii ëpp si suñu médias yi nii ñooñu loolu la ñuy doxal muy site internet yi muy yenn télévision yi lu tax parce que amuñu fa ñoo xamante ne tey ay consultant lañ ci maanaam ñoo xamante ne ñuy def ay jàngat yu leer yu tegu ci xam-xam yoo xamante ne dafa dëppoo li nga xamante ne mooy xew-xew yi na muy xewee foofu ci réew moomu noonu pour man ñu ko toxalal indil ñu kon dañuy for rek dañuy jox léegi nag ñooñu noonu dañu occuper espace bu am solo ci média bu Sénégal moo tax xëy na ñooñu la ñuy joxe li muy réeral moo ëpp parce que ñoom fan koy jële itam ñooñu seen média dafa làmboo li ñuy wax lobby sioniste bi nga xamante ne daanaka moom moo occupé li nga xamante ne moom mooy média occidental bi yëpp te ñëpp xam nañ ne média occidental bi favoritisme lay defal ki nga xamante ne Israël bàyyi fële palestinien yi léegi nag kon jaxasoo day am si ni nga xamante ne noonu la ñuy toxalee xibaar bi parce que fii si réewum Sénégal am réew si lu officiel lay dox kon moom bu bëggee xam xew-xew bi na muy doxee fële si Palestine média am wala état am dafay jokkoo état wu Palestine te amaane état wu Palestine ñoom xëy na ña nekk ci Gaza problème ya ñuy amaat Israël dëgg état wu Palestine bi nekk Ramallah ameewu ñoo problème Israël noonu parce que ñoom jàpp nañ ne ñoom mën nañoo jàmmoo Israël te ñële ñoom dañ gëm ne mënuñoo jàmmoo Israël parce que dafa nangu suñu suuf kon amaana kii bu koy jox information bi ni mu ko koy joxee dina des waaye nag lii ma wax ci njalbeenu kàddu gi mooy cause la boo xamante ne léegi imposé na boppam mu lay neex di nga gis mu lay naqari di nga gis parce que dafa amaat beneen i'lam jadid boo xamante ne moom mooy al i'lam ar raqami maanaam média numérique bi nga xamante ne maanaam mooy xabaar yi nga xamante ne léegi mën ngaa doyloo sa téléphone wala mën ngaa doyloo sa internet di xam lii nga xamante ne moom mooy xew ci fépp ci àdduna bi te du aajoo ngay déglu rajo du aajoo ngay déglu télé du aajoo ngay lire journal loolu moom la ñuy wax médias sociaux yi nga xamante ne tey lu mel ni Facebook lu mel ni WhatsApp lu mel ni Instagram lu mel ni TikTok lu mel ni YouTube mu nekk loo xamante ne tey dara tënku ko mooy nit mën na dox léegi gis dara mu jël ko toxal ko dugal mu yomb lool kon jaratul ñuy sonn fii di au journal mu jóge ci télé di ñëw di def reportage di dem di def montage dem defi voix mu war a jàll journal kii toxalal na la xabaar bi ci ba muy am ci waxtu ba muy amee sans benn coono kon mën naa wax ne kon journalistes yi dañu gën a bari activistes yi dañu gën a bari parce que problème àdduna bi dafa gën a bari te ku ci nekk am nga sa problème te sa problème léegi am nga benn panel boo xamante ne ubbil nañ la ko mën nga ko faa jàllale chance boobu nag la cause palestinien yi am léegi moo tax man ma nekkoon ku mu neex di nga gis ku mu naqari di nga gis te loolu li koy firndeel mooy xew-xew yu mujj yi nga xamante ne moom moo amoon ci biir Palestine yaakaar naa àdduna bi yëpp ñoo ko dundandoo di ko gis comme na muy xewee sans ñu yokkati sans ñu wàññi ndax jamono ba muy am yow noonu la lay toxalee xibaar mu ak ci yow
te du yàgg lool nga am xibaar bi xam ni mu demee loolu nag média yi àdduna bi yëpp ñoom ñoo ci yow mais bu ñëwee fii nga xamante ne nag moom mooy Sénégal wax dëgg yàlla média bi nga xamante ne juddu na fi nga xamante ne bi mu ñëwee dafa indi li ñuy wax révolution ndax média la boo xamante ne miinuñ ko woon lool waaye bi mu ñëwee moom it imposé na boppam waaye mu ngi fexe itam di toxal li nga xamante ne moom mooy xew-xew yi ci ni mu amee muy al i'lam al arabi muy média arabe bi nga xamante ne wala sax média bi nga xamante ne ñu ngi koy làkkee ci làkkum arab ndax ña koy taxawee yàlla dafa dogal dañuy góorgóorlu bu baax a baax ci di toppa ni nga xamante ne moom mooy xew-xew yi am foofu ña koy taxawee itam dañu am pas-pas bu dol ni ne kat cause bi nekkatul cause boo xamante ne cause arabe la waaye cause jullit ñëpp la ñu am yéene toxal xew-xew yooyu noonu tasaare ko ci askan wi bu ko defee ñu mën a xam ne kat ñoom mbir mi nii la demee loolu dimbali na askanu Sénégal bu baax a baax ci yee ñu bari ci li nga xamante ne moom mooy am ci Palestine naka noonu itam baasaat diplomatie yi c'est-à-dire diplomate palestiniens yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk seen bitim réew nekk seeni ambassade ñooñu aussi à travers seeni bureau yi nga xamante ne moom mooy saytu lépp lu jëm ci wàllum communication ñoom it itam joué nañ ci rôle bu am solo tey boo ñëwee fii ci Sénégal ki nga xamante ne moom moo fi teewal Palestine ku góor-góorlu la ci côté boobu noonu te mën naa wax ne jamono jii nii teewaay bi nga xamante ne moom la cause Palestine teew ci média bu Sénégal moom joué na ci rôle bu am solo waaye itam di ci dimbalinte aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy acteurs yi nekk fii di liggéey itam ci cause Palestine mën naa koy joxe exemple at-taxaaluful watani li daami al-qadiyati al-palestiniya muy ANCP Alliance nationale pour la cause palestinienne à travers activisme médiatique bi nga xamante ne moom la ñuy def activisme médiatique maa ngi ci jublu maanaam wër bii ñuy wër ci média yi moo xam rajo la moo xam télé la moo xam réseaux sociaux yi la ngir di gën a àggale kàddu Palestine fu mu mënul àgg waaye rawatina ci saa yu jamono naqaree ci côté palestinien yi te loolu li koy dëggal mooy xew-xew yu mujj yi nga xamante ne amoon na ko ci mois de juin bi ñu génn gis nañ ne liggéey bu am solo def nañ ko ci te loolu waral na lu masul am Sénégal am dañuy wax ne xew-xew boobu bi mu jàllee à part réew mu mel ni Pakistan ak réew mu mel ni Turquie Sénégal moom mooy ñetteelu réew bi nga xamante ni ci àdduna bi mbooloo mi fa génnoon doon soutenir Palestine gisuñ ko ci beneen réew loolu bu amee nekkul ne Sénégalais yi ñoom ñoo xëy rek génn am na lu jiitu loolu parce que génn yu ni mel daana am ci yeneen réewu jullit yi te Sénégal ne fekk kon loolu bu amee mooy média bi dafa am rôle bu am solo bu mu ci joué moo xam média buñ mën a xool la di ko lii di ko gis di déglu moo xam télévision la moo xam rajo la moo xam site internet waaye nag réseaux sociaux yi li ñuy wax médias sociaux yi yaakaar naa moom moo jël li nga xamante ne moom mooy raw gàddu gi ci côté boobu noonu parce que nekk na média boo xamante ne kenn tënku ko doo fa dugal ab xabaar ñu naan laan xibaar bi nii daal njiitu télévision wala njiitu kii bi daal wala sax xibaar bi dëppoo laa doxalinu télé bi wala dëppoo laa doxalinu njiitu borom télé bi parce que moom dafa am dafay soutenir sàngam te loolu boo ko dugalee mën naa indil problème donte ne sax réseaux sociaux yooyu ñoom it parfois nga dugal loo xamante ne dafay soutenir palestiniens yi moom it mu ñëw ne la lii nga dugal nii dëppoowul ak suñu doxalin te li koy waral moom mooy
ñi nga xamante ne moom mooy média wu juif yi dañu signé protocole ak réseaux sociaux yooyu ci lépp loo xamante ne tey luy dénoncer jëf yu bon yi nga xamante ne moom la Israël di def ba tax na lu ëpp ci ay millions ci ay comptes bloqué woon nañ ko ci guerre bu mujj bi nga xamante ne moom moo dox ci Palestine ak Israël yaakaar naa fa fii ci Sénégal ñi nga xamante ne sax seen kàddu demul fen seeni compte ñu ci bare bloqué woon nañ man mii bi ma ko débloqué matagul 1 mois te ñetti yoon bloqué nañ ma ko ci diggante bi kon ñoom xeebuñu dara comme xeebuñu dara nag mooy dañu teel a xam ne kat mbir mi pour nga gañe cause bi média bi da ci nekk élément boo xamante ne boo am solo loolu nag jullit ñi yeewuñu ci woon mais léegi ñu ngi ci yeewu bu baax a baax te yeewu gi li ko waral mooy nee naa saaka jafe-jafe yi dafa bari moo tax activiste yi bari te léegi activiste yooyu noonu bokkul woon sax ci ñi nga xamante ne ci ñoom la ñuy jëlee xibaar mais dem na ba léegi àdduna bi imposé na boppam ba activiste yooyu sax dañu mujjee nekk ci li ñuy wax arab ay masaadir mawsuuqa dañu mujjee nekk ay sources yoo xamante ne sources yu wóor lay doon yoo xamante ne dañuy jële ci ñoom xibaar ndax ñaata yoon ngay gis télévision ñu jox la xibaar ba pare di lay indil activistes yi nga xamante ne ñoom ñoo ci wax te booy xool ci ginnaaw ay at activiste dañ doon jàpp koo xamante ne day ñaxtu rek waaye kenn du jële ci moom xibaar bu desee lu dul jël xibaar dañuy dem ci source officielle yi waaye nag ki nga xamante ne moom moo nekk fi qalbil hadas maanaam au cœur de l'événement kii nekk ci jëf ji fa muy amee kooku yaakaar naa moom seede la boo xamante ne moom kenn mënul bañ a nangu li nga xamante ne moom la lay jox te loolu dafa am ci cause Palestine bii nii ba tax na activistes yooyu dañu mujjee bari ci biir Palestine googu noonu nga xamante ne média officiel bi nga xamante ne moom moo ne Ramallah na mu ko daa joxee nga xamante ne xëy na du joxe lépp léegi lii ñëw nañu am nañ loo xamante ne moom moo koy remplacer parce que kii moom mu ngi ci jëf fa muy amee mu ngi la koy joxal na nga ko bëggee kon jàpp naa ne léegi it kon ku yeewuwul yow la neex loolu nag tax na léegi kon mbir mi commencé leer ci boppu nit ñu bari rawatina jullit ñu bari ndax kat wax dëgg yàlla ak lu ci mën a wax yaakaar naa guerre bu mujj bi na mu demee woon wuute naa guerre 2014 bi wuute naa guerre 2008 bi ndax lu ñuy gën a dem muy gën a may avancement di gën a am ay développement te développement yooyu da lay gën a yee ci àdduna bi nga gën a am lecture parce que même bu ñu waxul sax ci guerre médiatique bi nga xamante ne moom mooy am mais mën nañu wax ne la ngay gis ñu koy toroxal di rey ay doomi aadama rek war naa yow ubbi sam xel ci nga gëstu xam lii lan la war a doon te jàpp naa ne boo gisee soxoru Israël ci palestiniens yi nga xamante ne moom lay noggatu chaque jour di leen bombarder yaakaar naa loolu boo ko xoolee teg ci sa bët rek saa nga def ci benn jàngat rek war ngaa xam déjà fu dëgg féete Sénégal nag bu fekkee ñàkk bennale xew-xew yi na muy amee ci Palestine toxal ko indil ñu ko loolu dafa am ci lu mu tegu ay mbir yu bari xusuur bi sam c'est-à-dire gàttañ lu gi ci am bi ci jiitu mooy dañu seetlu ne média yi nga xamante ne moom mooy média adduna bi lu ci bari réewum Israël da ci teg loxo bu ci tegul loxo it mu ngi lëkkaloo ñoom te ñun it suñuy média dafay lëkkaloo média yooyu noonu ci wàllum information boo xamante ne dafa làmb bitim réew kon ñun ci ñoom la ñuy jëlee te ñun ci ñi ñuy jëlee duñ ñu jox xabaar bi ci ni nga xamante ne noonu la dox noonu la amee kon loolu benn mbir la ñaari mooy far gi nga xamante ne média wu àdduna bi far naka ci côté Israël ba tax na ki nga xamante ne moom leen tooñ muy yor xeeram di xeex
chaque jour moom la ñuy wax ne moom mooy cokkaat fàtte nañ ki nga xamante ne nag moom ay avion la yor di bombardé ba tax na dañuy jëfandikoo baatu xitaal maanaam baatu xeex te xeex amul foofu li am foofu mooy occupation maanaam am réew moom mooy ñëw nangu réewum jàmm ci par force di toroxal ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko dëkk di leen rey kon kii yor fetal wala muy yor ay arme di bombardé mënul yamaat yi nga xamante ne moom mooy yor xeer di xeex kon dangay gis ne même terme yi dañ ci joué di wax baatu xitaal baatu xeex foo fekk foo xamante ne tey ay bombardement moo xam ñu koy utiliser xeex amul kon loolu bokk na ci li nga xamante ne moom moo jur suñu gàttañ ñu ñun ci au niveau du Sénégal ci li nga xamante ne moom mooy xew foofu beneen bi pour loolu dañ am na ay jumtukaay yoo xamante ne buñ ko jëfandikoo amaana dinañ mën a am résultat ci loolu noonu jumtukaay yooyu bi ci jiitu mooy fexe ba lëkkale média wu Sénégal ak média wu Palestine nga xamante ne dañuy échanger ay xibaar ci anam boo xamante ne anam bu wér la te wóor boo xamante ne jubluwaay bi mooy toxal xew-xew bi waaye itam wan nit ñi réalité bi ni mu demee te rôle média sànq wax naa ne nekkul rek ci melal mbir mi na mu mel waaye dafay amaale yéenay xamal nit ki kon dafay informer waaye itam dafay éduquer di xamle googu nag daf ci war a bokk programme boo xamante ne média yi dañ koy amal ci li nga xamante ne moom moo xew fële ci Palestine bañ ñu di toxalal rek ay xeex waaye di ñu jàngal mbir mi fa mu commencé nu mu tàmbalee kan moom moom suuf si kan moo fa njëkk a dëkk la ñuy def ci masjidul aqsa kan moom moom jàkka ji territoire boobu naka la tëddee yooyu noonu yëpp ñu xamal ñu dafa am benn borom xam buy wax ni Cheikh Yusuf al-Qaradawi dafay wax ne innama intasara alayna al-yahud li annahum daxalu al-ma'rakata yahudan wa nahnu lam nadxulha muslimin wa qalu at-tawrat wa nahnu lam naqul al-quran wa dakaru at-talmud wa nahnu lam nadkur as-sunna wa qalu qadiyatuna aqida wa nahnu qulna qadiyatuna siyasiyya qawmiyya والدين عندهم شرف وعندنا تهمة mu ne juif yi bi ñu dugg ci xeex bi ñoom dañu ci dugg sol seen mbubam juif ñun ñu dugg ci xeex bi summi suñu mbubam islam ñoom ñu dugg ci xeex bi ànd seet seen téere tawraat ñun ñu dugg ci xeex bi génne ci alquranul karim ñoom ñu dugg ci xeex bi di repéré wu ci li nga xamante ne moom mooy talmud ñun ñu dugg ci xeex bi génne ci sunna ñoom ñu ne xeex bii de pas-pas la ci ñoom ñun ñu ne ak xeex bii de xeexub waaso la xeexub arab la mu ne nag diine ci juif yi honneur la waaye ñun diine ci ñun tuuma la parce que bul la gisee kat ngay défendre cause bu mel ni Palestine wala ngay défendre cause yi nga xamante ne moom mooy cause de l'islam yi ñu ne ah ci ñu ngi sikki saako ci moom ba xam du terroriste wala la ne kon diine si ñun tuuma la xoxatal boobu nag moom la juif yi def jël li nga xamante ne mooy faraax bi amoon ñoom ñu occupé loolu nag tax na gàttañ lu boobu noonu am kon nag pour dindi gàttañ lu googu mooy bokk na ci rôle suñu média yi mooy di ñu xamal mbir mi ni mu demee te bokk na ci xamal ñu mbir mi ni mu demee mooy di ñu xamal aspect historique bi maanaam mbir mi fa mu tàmbalee ci côté histoire ñen ñoo njëkk a dëkk suuf soosu noonu ndax suuf soosu arabe yi ñoom ñoo ko njëkk a dëkk lu toll ci ñetti junniy at lu njëkk a juif yi di fa ñëw mais boo dégloo média wu juif bi ni mu la koy waxeele riwaayam moom version bi mu lay jox mooy day ëlbati mbir mi kon xamle googu noonu di cultiver doomu aadama yi di leen yar ci xamal leen li xew loolu dafa bokk ci objectif yi nga xamante ne suñu média yi da ko war a am beneen bi mooy bennale li nga xamante ne moom mooy alxitaab al ilaami al filastini baidan an tawajjuhat al xisbiya
maanaam benn la li nga xamante ne moom mooy discours wala sax communication bi nga xamante ne moom la média bu Palestine bi ci biir Palestine di amal ndax loolu kat dina dimbali ci ñeneen réew yi nga xamante ne ñoo leen di jàppale à travers leur média mën a itam am benn kàddu boo xamante ne moom la ñuy xeexe sinon tasaaroo dafay am ci information bi wala jeexi jaaxe dafay am ci information bi loolu ñaar ñetteel bi bokk na ci di topp ak di lire ci bépp xabaar boo xamante ne dafa concerner cause du Palestine moo xam ay études la ñuy def ay jàngat moo xam ay rapport la yoo xamante ne dañ koy bind ci mbooleem média yi nga xamante ne yu uute la ndax loolu kat dina la dimbali nga am ci benn jàngat bu leer boo xamante ne kenn dootul ñëw di la manipuler wala kenn dootul ñëw di la nax ci cause bi ba tey bokk na ci li nga xamante ne moom moo ñuy dimbali ci loolu ñun ci côté Sénégal teg benn plan de communication boo xamante ne bu ñu bennal la ci cause du Palestine li may wax nag du am lu dul ne suñuy njiit dañu am volonté boobu parce que boo bëggee xeexal Palestine jàpp naa ne loo ko soutenir su côté diplomatie ak loo ko mën ci soutenir su côté politique côté communication dafa am solo parce que bu fekkee yow état bi yaay def te askan wi xamuñu amul solo te askanu Sénégal dafa jot ñu xam lay xew Palestine parce que lu daal foofu noonu da leen di engagé directement parce que luy xew ci Quds rek dafa engagé jullit ñëpp kon plan de communication boo xamante ne dañ koy teg muy dëggal wala sax di dooleel li nga xamante ne moom mooy cause du Palestine fii ci Sénégal loolu lu mu war a am la rawatina ci média yi waaye tamit fexe ba def li ñuy wax taksifu nashaat al i'lami li safarati dawlati Palestine fil xaarij fexe aussi ba rôle bi nga xamante ne moom la bureau yi nga xamante ne moom moo yore communication wu état Palestine ci à travers seen ambassades yi ne ci réew yi loolu ñu fexe mu jouer rôle bi nekk la koy jouer mooy di fexe di ñuy jox ay xibaar yoo xamante ne dafay concerner Palestine moo xam ci ay magazine la moo xam ci ay journaux la moo xam ci sax ay téere yoo xamante ne yu ñuy traduire la ci langu réew mi ci làkku réew mi bu ko defee loolu dina dimbali askan wi waaye ba tey sax di jàppalante li nga xamante ne mooy université yi ak école yi parce que nekk na barab boo xamante ne mënees na faa jàngee cause bi jàng mu leer nañ à travers suñu département yi nga xamante ne tey moom moo jëm ci wàllu histoire kon loolu lu war a mën a nekk la fii ci Sénégal wax dëgg yàlla nag am na ay góorgóorlu yu bari yoo xamante ne ndawal Palestine fii ci Sénégal mu ngi koy def parce que duy gëj université duy gëj département d'histoire dafa joxe ay cours yoo xamante ne ci wàllum Palestine ba ci école yi nga xamante ne sax mooy école ou lycée yi nga xamante ne dañuy jàng histoire yooyu noonu yëpp ñu ngi koy def te jàpp naa ne loolu lu war a bari la te lu yëpp lu ñu war a encourager la beneen bi mooy fexe ba jàppandal li nga xamante ne moom mooy matériel bi war ci Palestine parce que itam kàddu Palestine dafa war a àgg ci jullit ñëpp te ña fa taxaw di bañ àdduna bi ci hypocrisie bi nga xamante ne moom la ñu nekkee ña fa taxaw di bañ àdduna bi da leen beddi parce que àdduna bi dafa jàpp ne ñooñu dañuy utiliser violence contre ñoo xamante ne ñu deful dara lañ alors que violence bi contraire bi la ci seen kaw la daal muy ña nga xamante ne ñoom ñooy oote ne dañu war a nanguwaat seeni suuf ci doole gi nga xamante ne moom lañ ko jëlee te nekk ci Gaza kon jàpp naa ne réewu jullit ñëpp war nañoo mën a góorgóorlu ci jàppale ñooñu ba nga xamante ne tey dinañ mën a yombalal seen liggéey ba tax dinañ ñu jox xew-xew yi ni nga xamante ne noonu la amee waaye dafa am loo xamante ne itam dafay engagé média àdduna bi yépp muy itte bi nga xamante ne moom la war a jox cause boobu noonu mu bañ a nekk rek média boo xamante ne cause bi dafay romb nii rek jàll mu mel ni voilà ab information lañ doon joxe jeex na mais lu ñu war a dundal la parce que àdduna bi bu fekkee dañuy ñëw ba jamono ji fi ñu toll ci 21e siècle ay guerre bi am ñuy rey ay doomu aadama yoo xamante ne defuñ dara
si jamono boo xamante ne ñu ngi oote droit de l'homme jàpp naa ne àdduna bi war naa weesu fii te kon ña nga xamante ne ñoom ñooy agressé war nañoo mën a téye seen loxo ne leen bàyyi leen li ngeen di def loolu nag média daf ci am rôle bu am solo kon loolu dafay engagé média international bi waaye aussi dafay engagé ñun fii suñu média fii ci réewum Sénégal waaye aussi li nga xamante ne mooy institution yi ak académie yi nga xamante ne moom mooy gëstu ci wàllum média ak wàllum presse war na itam di góorgóorlu ci ñi nga xamante ne ñoom la am ci ay jàngat ñi nga xamante ne dañuy jàngat mbiri Palestine yooyu ñuy fexe di leen ubbil di leen yaatalal seen espace médiatique boobu bu ko defee ñuy mën a itam yee xel yi ci li nga xamante ne moom mooy am léegi nag fii ci Sénégal jafe-jafe bi ñu am mooy luñ ci mën a def ci ab liggéey dañuy seetlu na ci côté Israël ñoom dañ koy yàq ni ñu koy yàqee bokk na ci fexe di jiima jënd yenn journalistes yi fii ci Sénégal yàggul tuuti ci koor gi gis ngeen ambassade Israël am ay journalistes yu mu invité ci ambassade bi ñu ñëw ndogu nga gis journalistes yooyu bi ñu génnee à travers seen post yi nga xamante ne moom leen doon def ci seen Twitter dem ci doon tagga Israël parce que oo nañ leen ndogu wal leen ne Israël réewum jàmm la palestiniens yi ñoom ñoo nangul dëkkax ñoom ci jàmm mais ñoom ñu ci jàmm rek gëmloo leen loolu ñoom it ñu génn di joxe xabaar boobu di ko tasaare kon xam nga guerre médiatique dëgg am na fii boo xamante ne Israël indil nañu maanaam da ngay liggéey moom mu ngi ñëw pour yàq loolu benn ñaar journalistes yi ñuy jële fii di leen yóbbu foofu ci Israël di leen defal lavage de cerveau yamul sax ci journalistes yi mais jëlee nañ fii en 2014 groupe imam yoo xamante ne dañ leen jële fii yóbbu leen Israël defal leen formation imam yooyu bi ñu ñëwee Sénégal yeneen imam yi nga xamante ne dañu far côté Palestine lu ñooñu wax rek ñële génn attaqué loolu imam yooyu tey ñoom ñooy dem ambassade Israël di jël xar yu Tabaski imam yooyu tey bu Israël bu Palestine di xeexa Israël imam yooyu ñooy génn naan palestiniens yi dañ war a bàyyi attaques yi ñuy def au lieu ñu ne Israël daa war a bàyyi attaques yi mais dañuy jël Palestine la ñuy yegg kon yamatul rek ci journalistes yi mais dem ci sax boole ñi nga xamante ne ñoom ñu ay nit yi diine beneen bi mooy dañuy profité ci aj gi nga xamante ne suñu mbokki chrétiens yi dañuy dem foofu ci Bayt Laham dafa aj di profité di leen jox beneen image ci réewum Israël bëgg leen wan ne Israël réew mu moderne la réewum jàmm la réew mu démocrate la palestiniens yi ñoom ñooy nit ñi nga xamante ni nitu ay lan boo xoolee sax ci côté boobu noonu ñoom dooleel bi nga xamante ne sax doon nañ ko dooleel palestiniens yi mel na ni am na ak dellu ginnaaw wala sax réservé wu mujj naa am ci mbir mi sabab bi nag xamuñu ko mais mën nañoo jàpp ne loolu ci la bokk ndaxte Israël bu leen fa indee dañ leen di gëmloo ne ñun amuñoo chrétiens yi benn problème mais jullit ñi daal ñi nga xamante ne ñoom ñoo ne fi ñoom ñooy niti ay loolu Israël daf koy def kon mu ngi yóbbu imam yi mu ngi yóbbu journalistes yi mu ngi profité ci ujaat yi fay ñëw foofu di aj ci Baytullah beneen bi bokk na ci fexe ba li nga xamante ne moom lay def fële ci Cisjordanie muy Dufal Garbiya te ay mustawtanaat dina fexe ba di nasaxal loolu ci xelu nit ñi nga xamante ne nit ñi duñ ko bàyyi xel boo xoolee li xeex bu mujj bi nga xamante ne moom moo amoon ci xay Cheikh Jarrah bëggoon continuer seeni colonie yi ñuy tabax ci Dufal Garbiya moom moo tax ñu ñëw fii nga xamante ne seen média bépp dañ koy accentuer ci li nga xamante ne moom mooy am Cheikh Jarrah di continuer di tabax bu ko defee nit ñi concentré wu fi fekk na ñoom la ñuy def ñu ngi koy def loolu dafa bokk ci li nga xamante ne moom mooy li pexe yi nga xamante ne Israël da koy def pour fàttaloo nit ñi li nga xamante ne moom moo am bokk na ci aussi ci itteloo nit ñi ci loo xamante ne du priorité ci ñoom wala du actualité ci ñoom
Israël ku xam seeni pexe xam ne bu defee benn mbir bu paree day jiima orienté mbir mi Iran wala mu bëgg orienté mbir mi ci problème am ak arabe yi ci suura mintaqatu Sharq day def mbir ba nekk ci wax loolu mu ñëw bëgg dugal Iran wala mu ci bëgg dugal koo xamante ne yoonam nekk ci pour rek nit ñi accentuer foofu seen communication bàyyi loolu ay pexe la yoo xamante ne moom moo koy def waaye ci jamono ju mujj gi nag dafa am lu ñuy wax benn façon diplomatie bu mu jël ci Afrique ñëpp xam nañ ne Israël léegi dafa ittewoo trop Afrique rawatina réewum Togo moom yaakaar naa moom mooy réew mi nga xamante ne xëy na Israël sax mutamar bi mu fas yéenoon def maanaam sommet bi mu bëggoon a def ak pays Afrique yi foofu la ko bëggoon a def xëy na yenn pression yi nga xamante ne population bu Togo def nañ ko ñu mujjee arrêté loolu mais mën nañu wax ne diplomatie bi Israël mu ngi ci réewum Afrique di fi fecc lool benn fii ci suñu réew état Sénégal mosul am ambassade mosul ubbi ambassade ci Israël kañu teewal ci Égypte moom moo doon coiffé Israël Érythrée Syrie Soudan Égypte ak Libye mais gis nañ ne sax Sénégal am na problème ak Israël ba Israël nangu ambassadeur am ñu demaat ay weer ñu jubboowaat ginnaaw bi ñu jubboowee Sénégal nommé ambassadeur am bi nga xamante ne moom moo ko teewal Égypte mu nekkaale ambassadeur Sénégal ci Israël mooy kon Israël mu ngi réaliser ndànk-ndànk mu ngi am moom présence ndànk-ndànk ci Afrique am ambassade ci yeneen pays Afrique yi nga xamante ne jot naa leen lim loolu bu amee mooy Israël dafa gëmloo africains yi que ne arab yi ñoom seen jëmmi bopp ñu ngi dañ ci cause bi te yéen da ngeen leen di jàppale parce que seeni mbokki julli leen comme ñoom nag ñoom ñoo gën a jige Palestine te ñoom ñu ngi fiy dañ kon yéen lañ ngeen fi defati loolu noonu ñi comprendreul dëgg enjeu bi ni mu demee loolu leen topp ba tax ñu commencé dañ ba tax na boo xoolee position Sénégal sax avant guerre bu mujj bi ak position ak ci guerre bi nii dafa wute ku fàttaliku déclaration bi nga xamante ne moom la Sénégal def bokkoon na ci lii tax Sénégal yi génn dem place de l'Obélisque ndax Sénégal dafa mas a nekk réew moo xamante ne dafa téye Palestine taxaw ci wetam mas a utiliser langage bu correct bu leer nañ ñépp xam ne Sénégal fii la far waaye dañ koy jëmmi jamono Sénégal indil beneen langage boo xamante ne mënoo fi dégg dara maanaam langage boo xamante ne nga ne ñaar ñiy xeex bàyyi leen xeex te ñaar ñiy xeex amul kenn mooy noggatu yow la nga daa mooy yow miy noggatu bàyyi li ngeen def mais léegi nga ñëw benn xëy naan ay bàyyi leen li ngeen def yéen ñaar ñiy xeex arrêté leen te yow da nga daa ñëw téye loxo kii man Sénégal loolu la def mooy recul mu ngi am tuuti ci suñu discours loolu nag mooy li ma wax te bu boobaa suñu média officiel bi dafay topp réew mi parce que sànq ne woon naa irtibaat maanaam lamboo dafa am ci diggante suñu média officiel ak doxalinu réew mi malheureusement nag réewu Afrique yu bari noonu la mel parce que Israël li ñu gëmloo ne kat yéen arab yi nii bëggul leen ñoom ay raciste lañ ñu nit awaam yi ci ñun ñi nga xamante ne ñoom ñoo xamul dara ñi nga xamante ne yeewuñu wala ñi nga xamante ne xëy na seen jàng soriwul ñoom dañuy gëm ne xeex la boo xamante ne xeexu diggante arab ak juif xeex la boo xamante ne ay cousin lañ maanaam yemale ko foofu te Israël loolu la bëgg loolu nag bu agsee foofu kon jar na ñu amaat taxaw seetlu ñun jullit ñi ñu jàngataat bu baax a baax a baax parce que danger dëgg weesuwul dem ba am mbooloo mu ne fii ci Sénégal tuddee seen bopp asdiqaaw Israël les amis d'Israël Sénégal fii am mbooloo mu tuddee ñoom ñooy xariti Israël kon war nañoo am xariti Palestine kon bu fekkee li ñuy wax dëggal ci ñun média wu Sénégal war naa góorgóorlu ba créé waat beneen gisin boo xamante ne moom la Sénégal di am ci cause Palestine loolu nag engagement dëgg la laaj ay moyens dëgg la laaj waaye tamit volonté la laaj parce que tamit li ngay xeexal boo ko gëmul te xamoo ko itam doo ko xeexal wala boo koy xeexal yi da nga koy xeexal boo xamante ne amateurisme lay doon du doon loo xamante ne dafay tegu ci xam-xam te jàpp naa ne noonu la war a dem
waaw kon mbokk yi suñu média daal wala sax présence su cause palestinienne ci média wu Sénégal nature am nekk na nature boo xamante ne dina jafe ñu ne maanaam dëggi na mu waroon a teew nag lii ka waral waxoon naa ko mooy xabaar ba ngay soxal bennoowul si fa nga koy jële suñu média aussi dafa tasaaroo nekkul média bu organisé am na ñoo xamante ne ñu ngi koy joxe parce que xëy na seen ligne éditoriale boole nañ ci Palestine ci seeni programme am na si ñoo xamante ne boole ñu ko ci am na si ñoo xamante ne nag ñoom dañuy jëlee mbir mi en main parce que ñoom bokkuñu fenn dañuy jàngatalal seen bopp di toxal xabaar bi comme ni mu demee di ko jox askan moo tax parfois teewaayu cause bi ci média wu Sénégal dafay aajowoo rek ci guerre am fa wala xeex am xeex boobu bu fa amee di nga gis ne kat dinañ ko xaw a ittewoo waaye bu jeexee jeex na kon mën naa wax ne lii dal suñu média am réew moom moo daan média réew bu bari kon loolu Sénégal wéetu léegi nag buñ bëggee loolu dañ jàpp naa ne lim naa ay mbir yu baree bari yoo xamante ne buñ ci taxawee amaana loolu dinañu dimbali ba nga xamante ne tey nombre bu ndaw bi nga xamante ne ñoom ñoo ci jot a am lu leen leer muy arabisants yi surtout nga xamante ne wax dëgg yàlla ñoom bokk nañ ci ñi gën a comprendre mbir mi parce que ñoom it dañu am ak yombalal gu ci am mooy làkk yu ñuy làkk réew ma muy amee ñooñu làkk woo la ñuy làkk te it ñoom dañu jëlee mbir ma su suuf yi nga xamante ne fa la mbir mi amee mu leer nañ donc ñooñu mbir mi leer na seen bopp waaye ñooñu naka la ñu fexee itam ba mbir moomu leer seen bopp mu leer ci bopp ñeneen ñi loolu ñoom ñoo ko war a mën a jouer si di ko wax ci làkku réew mi waaye di ko toxalal askan wi ci nii nga xamante ne noonu la amee bañ see gàttañlu jàpp ne itam lépp luñ ci def rek mu tuuti mu néew loolu participation la boo xamante ne bu am solo la dara jarul say xeeb kon mbokk yi jàpp naa ne lii daal buñ ci taxawee insha allah dina gën a dooleel présence su cause palestinienne ci média wu Sénégal aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh macha allah Cheikh Mansour waxtaan wi am na solo lool xam naa dana jafe lool ñu tënk ngoo ndax leer gi nga xam ne moom la leer ci noppi ñi nga xam ne ñoo leen ko diglu sëñ Mansour ci njëlbeen gi waxtaane na solo bi nga xam ne moom la média am ak bàyyi xel gi nga xam ne moom lañ ko war a bàyyi xel ginnaaw bi wax na tamit ne média bi pour nga wax ci côté média Sénégal fokk nga jël ndax cause ci Palestine dafa nekk cause boo xam ne bitim réew la nekk maanaam ci benn réew la nekk kon pour nga jàngat ko fokk nga jël réew yi nga xam ne ñoo nekk ci biti mu jël média bu arab yi ak média yi nga xam ne ñooy al-gharb occident yi ak waa Sénégal bi mu ñëwee ci Sénégal tamit leeral na ci lu am solo ndax wax na ne Sénégal moom réew la moo xam ne yàgg naa am ak Palestine relation bu dëgër mu wax ne depuis 1948 Sénégal yàgg naa taxawu Palestine ci côté média bi nga xam ne mooy officiel nga xam ne wax na ne média boobu dafa topp gouvernement bi ñoom yàgg nañoo bàyyi xel li nga xam ne mooy cause Palestine waaye bu ñëwee ci média bi nga xam ne mooy média al-Hurra ñoom ci côté yi nga xam ne nag ci côté diine dañ gën a yëngu ñooñu moom da ngay gis ne ñu xam bu baax a baax cause Palestine lañ ndax mën nañoo dem ca source ya am information yoo xam ne information yu wóor la waaye suñ média yi nga xam ne moo am léegi mooy média privé yi ci des da ngay gis ne ñoom tim am nañ ay information yoo xam ne day jóge ci ñoom waaye information la yoo xam ne day tilimal ndax fan koy jëlee mooy nekk foo xam ne xabaar du fa jógee xabaar boo xam ne
dana mën a nekk xibaar bu wér mën a sàbbi ci noppi nit ñi waaye sëñ Mansour macha allah wax na tamit ci al i'lam ar raqami mooy jokkowukaay yi nga xam ne moo xew léegi nga xam ne Facebook ak WhatsApp ak xeet yooyu gis nañ ne moom gën naa indi xadiyat Palestine ba nit ñi gën a comprendre li nga xam ne moo xew Palestine digganteem ak Israël waaye wax na tamit ci xeex bi nga xam ne moo jàll nga xam ne yahudi dañoo nekk ay nit yoo xam ne ci côté i'lam dañ ciy am doole dañoo am doole bu baax a baax ci côté i'lam ba boo duggee sax ci côté ci Facebook ak yu mel noonu boo ci bindee dara rek da ngay gis ne dañ lay bloqué ndax ñoom ñoo ko moom loolu nag day jaar ci jullit ñi nga xam ne jullit lañ ñoom tim war nañoo créer seen yëfi bopp nga xam ne ñoom itam yu mel noonu mën nañ ko ciy jaarale bu ko defee di gën a informer nit ñi ñu gën a xam waaye sëñ Mansour wax na ci asbaab yi nga xam ne sabab yi nga xam ne moo tax i'laamu Sénégal daal di gàttanlu ci koosu Palestine waxtaan na ci timit ci mujj gi yi nga xamee ni war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ak yoon yi nga xam ne moom la yahudi jël ci xeex ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jël cause Palestine gàddu ko mu nekk loo xam ne maanaam day leer seen bopp ñooñu fi ne tashwi bu méttee métti moo ci am mu dem sax ba waxuma la ñi nga xam ne ay jàngkat yoo xam ne ñuy jàngkati diine waaye même jàngkati diine yi sax ñoom tim dañoo dugg ci biir ndax ñoom tim dañ leen a jël yóbbu leen fa nga xam ne mooy Israël formé leen ngir ñu nekk ñoo xam ne suñu dellusee ñoom itam dañuy mën a wax li nga xam ne moom la Palestine di moom la Israël di wax te loolu mbokk yi lu yéeme la kon sëñ Mansour waxtaan yi wax dëgg yàlla gaañoo na lool te am na solo jëriñu nañ ci bu baax a baax a baax ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci turu ad-dawra ash-shar'iyya xam naa ci mujj gi bu fekkee ne amul ay laaj yoo xam ne moom la ñu war a jàllale